fekkee da nga ragal souffrir déjà yaa ngi souffrir si ragal bi nga ragal souffrir bu ragal souffrir ndax souffrir moo tax ñuy màgg moo tax ñu mën a dékku li nekk suñ kanam. ambition bi nga am pour réussir presque mooy sa secret pour nga réussir ëllëg. am nga talent mais talent dafa soxla effort sinon rek sa talent dina fay. sa premier pas bi lay jëmale ci succès mooy gëm say capacité gëm say compétence. succès mooy nga daanu juróom-ñaari yoon ba sa juróom-ñetteel ba ngay soog a jug. daanu mënul ñàkk mais saa boo daanu jugal nga fax su nekkaat si ba keroog ngay tax. na nga fexe di jàng tuuti ci say victoire mais saa boo amee défaite na nga ci jàng lu bare bari. bul am jotu lijjanti kenn wala nga koy critiquer nekkal ci sa bopp occupeel ci sa bopp. copain bàyyil di sonal sa bopp ci li nga jot a dund loolu lépp leçon la rek mënu woon ñàkk. nekkal nit ku baax tey fexe di def lu baax mais bul sonal sa bopp mukk di prouver kenn ni nit ku baax nga. bul xool benn avancement nit ba jàpp ne danga tardé. meññeenteef boo gis am na période kenn raw la dafa jotagul rek. frère lenn rek laa lay digal mooy bul toog mukk sans dara. fexeel am benn occupation même su dee benn livre bu am njariñ sax booy lire wala benn petit business booy def. mënoo réussir mukk tant que utiliser woo sa xel. del xalaat fan ngay jaar ba réussir naka ngay tege say projet yàlla dalaa jox xel pour nga koy jëfandikoo. bul jàpp ne mukk da ngay jekki rek réussir par accident wala ngay def sa xel naan peut-être un jour ñëw ma dal ci réussir. non defal sa xel ni danga war a réussir te yow yaay kiy jug jëm sa. na nga xool bu baax décision yi ngay jël ndax am na ci yoo xamante ni dalay topp sa giiru dund. baay yaa ngi toll foo xamante ni am nga lépp même su dee amagoo dara mais am nga wér am nga kàttan lu ñépp amul kon loo amul ci yow la. soo demee ay at ci kanam loo deful tey dinga ko rëccu. am sama yëfu bopp moo ma gënal fuuf am salaire boo xamante ni mënul yokk mënul wàññiku. fexe am ay habitudes yu baax bokk na ci yooni réussir mais mënoo ni danga bëgg réussir ba pare di répéter toujours li ngay def te amul benn njariñ. loolu ba kañ? àdduna bi sa benn adversaire la boo xamante ni am na doole torop te coup bu ne dinga ko jël mais secret bi koy gañe mooy bañ a bàyyi ak coup ba mën a jël. am na ay nit yu raar yu dëgër bopp yoo xam ne duñ mas abandonné fexe la bokk ci nit ñooñ.
des fois am na ay décisions yu nekk suñ kanam ñu ragal lool pour jël ko mais te fekk na décision yooyu noonu mooy yi changer suñ dund. dafa jot sama waa ji jot na sëkk nga jël say rêve au sérieux te nga bàyyi sa yëfu xale yi nii at yaa ngi dem taxaaru la. ay ati at man nga nekk di sonn di liggéey di sonn pour réussir te doo am dara mais tamit ci benn fan rek lépp mën na changer nga am li nga bëgg lépp kon concentré wul rek. bul bañ wéetaay des fois del wéet bu baax sax ndax ci moment yooyu ngay mën a xalaat ay xalaat yu baax yi lay avancer loo. yombul mën naa ko nangu de mais mënul nekk duma ko mës a nangu. konte boo gis mu commencé fukk amul fenn lépp loo gis ci suuf lay commencé kon li nga am nii bul ko xeeb fexeel mu yokk rek mais bul bàyyi mukk. bokk na ci respect bi ngay jox sa bopp mooy nga sori ñu gàtt xel mi ndax loo mën a wax duñ la dégg da ngay sonal sa bopp rek. sama gaay maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di leen bëggee di leen wax ngeen gën di aimer vidéo yi ndax lu ngeen koy gën a aimer rek liggéey bi di gën a yaatu. bu fekkee ne abonné ko na nga abonné bës cloche de notification pour vidéo bu ñu dugal YouTube envoyé la ko. dee leen commentaire di leen wax sa xalaat tey partage sa vidéo yi.